mais man dama am lu ma seetlu dama seetlu ni Macky Sall saa yu amee léegi rayonnement au plan international dafa mel ne dafa am ñu muy déranger ci dëkk bi boo seetloo Macky Sall dafa génn wax ci kàddu wu Afrique te ay président Afrique ñoo ko jox mu wax ci kàddu Afrique. donc Macky Sall moom dafa am benn affaire moom dafa jàpp ni en fait sénégalais yi dañ ko ragal pour moom il déroule mais man dama bokk ci ñi nga xamante ni man Macky Sall dama ko yërëm parce que je pense que dafa xamul ni am na vie bu am après le pouvoir. Macky Sall, je pèse bien mes mots, risque d'être le premier président de la République du Sénégal à faire la prison après son mandat présidentiel. Qui n'a rien dit que Dougou Kasso comme président Sénégal après être président, c'est Macky Sall. Loolu man dama ko gëm dama ci am yaqin. Tay ku mu neexul ci sa xol mais jàmbaar da ngay mën a mu jéem a muñ rek mais loolu la yàlla def nit mën nga quitter fonction présidentielle rester sur le même piédestal maanaam mën nga quitter njiitu Sénégal nga dem njiitu Afrique yëpp daje ni yaay wax suñu kàddu waaw mais loolu ku nekk fii di mer loo ci mën man je ne peux pas comprendre au Sénégal ñu am un ancien président de la République bu Afrique daje bërki Dembo Njaay di wax ni ko jëlal kàddu ci suñu tur ñun ñi dëkk ak moom mu ñuy metti mais ça c'est grave. Vraiment trop c'est trop lu ëpp tuuru gañe naa ñu ni la gañe woo ñun defuñu recours ñàkk def gi ñu ñàkk def recours mu jommal la tiital la ba ngay jàpp nit ñi parce que tu sais que ta victoire elle est laide ta victoire elle est triste ta victoire elle est ignoble victoire bu bone nii musul am ci histoire politique Sénégal waa léegi nga ni victoire bi par la force dinañ ko rafetal parce que dinaa leen intimider dinaa leen menacer ndax jéem nga neexal ku ne jéem nga fexe dans nos rangs dans l'opposition am ñoo xam ni sax dañuy défaillir ñu génn féliciter la personne ne l'a fait et personne ne le fera mais léegi quand on reste na calme dans notre coin nga xam ni yow tu géreras le Sénégal ces 5 ans mais tu seras illégitime parce que kenn bëggu la un président aussi impopulaire que Macky Sall musul am un président que personne ne veut comme président de la République lii moo am léegi nag loolu mooy dagg seen xol yi moo koy bineegar le fait que tey foqati na premier ministre bu dul Mali gi du Mauritanie gi génn gi lijjantigul ñu dara Afrique taxaw ni Macky waxal ci suñu tur mais bu la méttee da ngay tàngal gaz ba mu tàng nga toog ci mais mënoo ci dara parce que loolu du ci réew mi lañ ko décidé beneen ñeneen ñoo daje Afrique ni Macky jëlal suñu kàddu waaw mais loolu lu ci waay mën beneen bi mooy topp Macky Sall waaye topp ñu fi Ousmane Sonko. moom li mu bëgg mooy ñu génn ñàkkante ko ak moom Macky Sall moom li mu bëgg actuellement mooy li mu bindoon ci page Facebook am mais bu dee jàpp mais xanaa Macky Sall dalaa waroon a jàpp yow yaa bind sa page Facebook ni nañu wàcc ci mbedd bi l'armée n'a qu'à prendre ses responsabilités bi nga koy wax tu étais ancien premier ministre bi nga koy wax tu étais ancien président de l'Assemblée nationale bi nga koy wax tu étais ministre de l'Intérieur du Sénégal mais Macky Sall les gens oublient vite mais xanaa xamoo leen Macky Sall mës na fi songu ministère de l'Intérieur moom ak ay ñoom moom ak ay ñoom Moustapha Niasse ñoom Tanor ñoom ñëpp Benno Siggil Sénégal mës nañ fay génn dem songu ministre de l'Intérieur taxaw ci buntu ministre de l'Intérieur bi di kaas mais ñoom ñun defuñu comme ñoom ils ont fait pire ils ont fait 1000 fois pire il a écrit 1000 fois pire que le colonel bi nekk Ndar Macky Sall bind na ci page Facebook am administré par Macky Sall parce que c'est Macky Sall. Ousmane Sonko est micro parce qu'il a premier ministre la doonagum kii il a été maire conseiller municipal ministre des sports ministre de l'énergie ministre de l'hydraulique
ministre de l'intérieur premier ministre président assemblée nationale député président Sénégal président CEDEAO président Union africaine toog ay sommet G20 kooku il est là yow tu es là bu dee yow dañ laa àtte dëkk bi yëngu waaw moom bu ñu ko bëggee àtte nu dëkk bi def te dëkk bi lay cin. waaye dama gëm ni ce régime là ci dictature xanaa la nekk di ñu yóbbu. Je disais man Youssou Ndour mais yéen da ngeen fàtte ni ñun ñoo signé pétition pour TFM am ñun ñoo signé pétition pour TFM am mais ni ñu Youssou Ndour def amul lu ko gën a ñaaw amul lu ko gën a ignoble amul lu ko gën a bon Youssou Ndour mooy dem banaan ñu ci yéen ku fi yëngal ñu jëflante kook yow Youssou Ndour moo ñuy menacé ñun avec tout ce que le Sénégal a fait pour Youssou Ndour. Nenalen, c'est le plus grand artiste de l'Afrique, mais c'est le plus petit type de l'Afrique. C'est l'homme qui m'a le plus déçu pendant ces élections. Parce que vous ne faites pas attention. Gis nga Sénégal, brina ñoo xamni ce niveau d'information dafa faible. Brina ñoo amul capacité de discernement bi ñu wara am. Bari na ñu amul loolu il faut ngeen comprendre loolu donc li leen télé yi ak rajo yi di wax loolu la ñu gëm mais bu fekkee boo seetaanee télé Youssou Ndour Amina Poté naan la bu ci biir émission divertissement sama yaay Marème Faye Sall de moom nangam ak dama bëgg yéen ñëpp ngeen àndandoo votel Macky Sall Sidaat naan référendum bi Sidaat laa déglu RFM mu naan képp ku ni wii ngay voté ma may la dédicace képp ku ni non RFM doo fi am dédicace CNRA di seetaan ñu ñuy def lu leen neex Khalifa Diakhaté à quelques jours de l'élection ñu wane rajo Khalifa Diakhaté jékki-jékki rek ni Macky Sall gagne les élections au premier tour ñun ñëpp ñu indi ñëw Khalifa Diakhaté ni damaa juum dama doon tester sama voix. Ouais, mais non. Mais Sénégal, bon dëkk la ñu nekk. Un pays où les journalistes. Mais Macky Sall suba Macky Sall ngoon Macky Sall ba sénégalais yi doyalee ci moom dañ ko dax ku am responsabilité ci mbir yi mais mettre leen ko ci devant ay responsabilités mais exécutif rôle mooy dëkk bii fi mu toll tey ci morosité économique ci coono ñu génnee ko ci te le rayonnement international de Macky Sall. Bu fekkee dafa am ñu muy déranger vraiment dañuy am problème parce que du Sénégal la ko tànn. Tous les jeunes ñëw leen ñu wax aussi ak suñuy leader pour que ñu arrêter ces conférences de presse ñu jàkkaarloo ak Macky Sall mener ak moom le combat. Demain inchallah 16h permanence bokku gis-gis avec les leaders 21h wala 20h inchallah rabbi dina nekk en live sur ma page Facebook inchallah. Jërë ngeen jëf Macky Sall nit kese la du dara ñun ak moom ñu doon nekk M23 du dara peur bi ci moom la nekk parce que moom ak ay njabootam billahi wallahi buñ deful nànk ils vont croupir en prison ndax ay ñaawte fi ñu def ci Sénégal donc jarul ngeen leen di ragal génn leen ñu défendre le Sénégal.